mbokk yi ñu ngi leen ziar ci àjjuma gi amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi tey jii dañuy tàmbali ci xibaaru géej gi géej goo xam ne am na gannax boo xam ne 2 mètre ak genn wàll la gannax boobu mi ngi fii ci géej gi ba ci dimanche ci suba gi gannax bu 2 mètre ak genn wàll comme ni ma ko waxee mën a commencé Ndar Ndakaaru Petite Côte bi Mbour ba côté Casamance sama mbokki nappkat ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo géej googu nañ xaar ba gannax boobu dal maanaam dimanche ci bëccëg gi jëm ngoon ñu commencé dem ci géej gi xool nag niir yi nu muy demee boo xoolee Afrique sowu jant yëpp ay niir am nañ ko mais niir yi fi mu gën a takkoo mooy bët gànnaaru réew mi diggante frontière Mauritanie ak Sénégal jàpp Ndar ba ci digg réew mi mais ay niir yu yem la bët Saalum bi tax na xaw a leer tuuti mais ngelaw li nga xam day upp jëm géej daanaka côté diggante Ndar ak Ndakaaru rek la mais mbooyo mu tar am nañ ko ci digg réew mi loolu mooy waral tàngoor woowu tey yi ci guddi jëm ci ëllëg sax ñu xool tàngooru guddi gi ni muy demee tàngooru guddi googu fi muy gën a ràññatlee diggante Tambacounda ak Kédougou la foofu ci guddi gi na am 20 degré ak juróom-ñaar Dakar mooy xaw a tane tuuti daanaka du sedd mooy tane mais na am 20 degré Ndar sax mooy tane fukki degré juróom-ñeent lay am digg réew mi nag 20 degré ñett ba 20 degré ñeent la ñuy am ci gox-goxaan yu bëri 20 degré juróom sax nañ ko am Kaolack bët gànnaar bi fu mel ni Podor am 20 degré juróom benn daanaka du sedd ci guddi gi Matam naka noonu fu mel ni Bakel ak Linguère foofu 20 degré ak ñeent lay am bëccëgu samedi gi nag ñu xool nu muy demee tàngaay la ñuy am tàngaay bu takku nañ ko am parce que boo xoolee gox-goxaan yu bëri 20 degré ak du tegal lañ ko am diggante Ndar ak Ndakaaru rek mooy xaw a tane Ndakaaru na am 20 degré juróom fu mel ni Ndar na am 30 degré ñeent Thiès am 30 degré ñett mais li ci des yëpp 20 degré ak lu tegal la ñuy am tàngooru tar boobu sax nañ ko gën a am diggante Kaffrine ak fu mel ni Bakel na am 20 degré ñeent 20 degré ñett yi nag daanaka na bëri lu mel ni Linguère Matam foofu na tàng lool ci bëccëgu samedi yi donc mbokk yi loolu la ñu indi loon tey mais nañ ab taxaw seetlu parce que ay affaire tàngoor lañu wax nañ ci baax ñu def ab takk maanaam ANACIM démb génn na ak carte boo xam day takk ni fan yi ñu jëm na tàng lool tàngaay bi fees nañ ko am surtout ci côté bi ñu war a bàyyi xel mooy côté Ferlo bi ci bët gànnaar Ferlo fi mel ni Koungheul Koumpentoum ba côté Kanel foofu na tàng lool tàngaay bi ma def bàyyi xel ba 20 degré ñeent 20 degré juróom sax mën nañ koo am maanaam sama mbokk yi nga xam dañuy xaw a ragal tàngaay surtout mbokk njóobee ni koor gi ak karam bi jeex na mais nañ bàyyi xel bu baax gox-goxaan yooyu fu mel ni tamit fu mel ni Mampatim jàpp tuuti Tambacounda jàpp Salaya ci kaw ak fu mel ni Bakel foofu tamit na tàng lool fi xaw a zone tuuti mooy xaw a tane fii nag bët gànnaar bi ak tuuti ci côté soowu réew mi foofu naam tàngaay mais tàngaay boobu mooy gën a tane mais tàngaay fi ñu ko mën a natte mooy couleur bu xonq bi jàpp tuuti bu zone bi ak bu orange bi foofu gox goxaan yooyu nañ mat a bàyyi xel la suñu mbokk yi nga xam ne dañuy jëngu ci wàllu wér-gu-yaram ak wàllu météo ñoo génn xibaar bi pour atu mbokk yi nga xam ne ñu ngi jël ci gox goxaan yooyu donc mbokk yi loolu la ñu indi loon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi ñu gën a ràññeele ñu ngi leen dox di daje ba suba ak jàmm salaam